asalaamaaleykum mbokk yi tey nag damay def vidéo ngir ngeen xam ñi nga xam ne invité naa leen le 10 novembre fële ca Grand Théâtre nga xam ne kenn koo si jël jaroon na ngeen dox ay kilomètres ngir dajeeg moom ci alxuraanu karim ki ci njëkk mooy Maawa nag maa koy dàkkantelee ci Maawa Page jëlal kaamilu alxuraan page boo ci ibbi soo ko nee page numéro nangam wax la aay ba mu tàmbalee tëbal ci kanam tëbal ci ginnaaw yépp dala koy wax incha allah seetaan leen vidéo léegi nag benn ñaar am taxsabu anna benn ñaar وقال الذين لا allahu akbar macha allah ka ca topp mooy Serigne Modou Samb moom nag ci làmbatu ci la jàngi alxuraanu karim ba mokkal ci lu bari moom tamit di ko yéeme muy baraay seetaan leen ko إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا keneen ki ci topp nag Sénégal namatuñ mu xay si nii ndax moom mooy Abu Anas ñu koy wax Al Bachir kooku moom tamit li muy jàngee alxuraan di ci toppandoo mu xay si nii jommal na waa Sénégal jommal àdduna seetaan leen ko macha allah dinaa dem tamit ba Ndar indil leen Mouhamed Sarr tamit macha allah seetaan leen ko وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم yamuñu foofu de mbokk yi yamuñu foofu bu leen fàtte Mouhamed Tine dina ñëw ci bis bi xol yëpp dana bég te yéen a koy laajal seen bopp yéen ñi ci tribune bi Mouhamed Tine di leen tontu ci alxuraanul karim bu ngeen ko fàtte. Xaadim Sey tamit dinañ ko ci invité moo ko ñëwoon concours Sénico bi incha allah diglu ko ni muy jàngee ak mokkal bu yéeme gi. fa xalafa min baadihim xalfun أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله كدأب آل فرعون bul fàtte Serigne Djili Wàlliwu tamit ku yéeme la alxuraan ni mu koy def yéem na waa jamono seetaan leen ko moom. moo fi nekk nisaay yaay naas ko rabbikum moo fi nekk ak yaay naas xad jaak laq mi rabbikum ak yaay naas xad jaak buraan mi rabbikum allahu akbar macha allah nga ne lii doo ci teew waaw baax na sëñ Fallou imam tamit ana soppee mi dina teew ci bis bi incha allahu rabbi mu yor njàng moo xam ne wallahi sag la ci Sénégal ñëpp a koy béggee seetaan ko moom tamit. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام fàtte tamit Cheikh Jamil moom tamit sag la ci Sénégal fële ci Arabie Saoudia moom tamit dina teew ci bis bi soobee yàlla. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات bul fàtte tamit soxna Nafisatu Buso borom ndam lu rëy li moom tamit dana ci teew danañ ko ci sargal incha allahu rabbi allahu akbar mbokk yi ñii ñëpp ñu dajale leen ci benn bis le 10 novembre ca Grand Théâtre ku fa ñëw sa xol dana sedd da nga bég ci alxuraan te du ngeen fa gis lenn lu dul alxuraanu karim du ngeen fa gis lenn lu dul alxuraanu karim kon aimé leen vidéo bi te ngeen partagé ko ñëpp jot ci maa ngi sàkku seen teewaay bul fàtte tamit marchand ambulant yi nga xam ne war nañ cee ñëw war a tari alxuraan war a jongante seen biir ki gagné ñu jox ko 5 millions dina doon lu neex a neex saf sàpp ak alxuraanu karim kon maa ngi sàkku seen teewaay waaye bu leen teew yeen kase na ngeen teew àndaale seen njaboot surtout ñu mokkal alxuraan ndax bis bi soññee la ci ñoom ñu gis seeni mbokk yoo xam ne mokkaloon nañ alxuraan depuis 2003 téye ko tey bañ leen di sargal ki jël piyo ñu jox ko 5 millions incha allah kon na ñëpp teew le 10 novembre Grand Théâtre entrée gratuite jërë ngeen jëf mbokk yi